asalaamaaleykum monsieur le ministre maa ngi leen di nuyu chers collègues députés chers collègues maires et chers collègues de la presse maa ngi leen di nuyu monsieur le ministre fi ñuy dooree nag mooy lu jëm ci wàllum jàppal nëgëndiku yi détention préventive ñu téye nit lu tolloog ñaari at ñetti at àttewuñ ko denc leen fa ñu bëree ci ñoo xam ne Géejawaay lañ dëkk ak Pikine ci banlieue ba loolu la ñuy dund ñenn ñi seeni ndey ak seeni baay amuñu njëgu avocat ñenn ñi xamul nga sax seeni doom ñu ngi ci biir kaso yi te bu ñu waxee lañ leen jàppee ba yóbbu leen fa da nga naan lii mënta nekk dëgg kenn attewu leen ñenn ñi sax dañ naan seeni dossier dafa réer kaso bii nekk fii ci Rëbës ci commission waxoon naa la ko monsieur le ministre boo leen di demati di rendre visite di def ay visite de terrain dee leen dem di dugg ci chambre yi bu leen yem chambre avocat wala ngeen di yem rek ci foofu noonu dans l'administration noonu de dem leen ca biir man yaakaar naa boo leen demee ba découvrir ni xale yi tëddee ak ni ñu toogee non da nga naan ñii duñ fi fanaan tey dee leen fa wàcc bu loolu weesoo ñu dem Sébikotane gii jaar naa fa lu yàggul en tant que prisonnier monsieur le ministre ni ñu fay yóbbee xale yi maa taxaw ci tribunal bii ci Géejawaay ñu ñuy atte yow yaa ko jëloo ko le 18 nga dellu si demal le 19 nga dellu si demal ñii la ñuy yóbboo xale yi kasaw ñu bëggoon nag monsieur le ministre ñu wax ak suñu magistrat yi ni ñuy placer nit ñi sous mandat de dépôt no procureur dafa yomb torop sax te nag waaw xanaa jàngoo leen wa tiini wa zaytuuni wa tuuni siiniina jàngoo rek su dee da ngeen koo tëlee dem leen fi yàlla di wax ne falahum xadirul xayrul mamnuun fa maa yukasibuka baxdu bi diine alayhi salaamu bi ahkamil hakimin lu waay atte fii bu ñu ximilikoo fële di nga ko fa atte ñu wax ak ñoom bu loolu weesoo nag ñu ñëw ci droit yi ak lu jëm ci wàllum politique Khalifa Sall nit moo ne ko dëppal gaaw boo dëppulee waa ji da lay song arrêté sa tournée bi ci nii arrêté wul ñu sàkkal ko paxe Karim Wade yéen a wax ne taxoo dara ci liñ la dénkoon ci alalu askan wi ñu def ko niñ ko def tey gars yi songu nañ Sonko mais monsieur le ministre Adama Gaye le journaliste Adama Gaye mais lan lay def bitim réew te nag ku jàppale président Macky Sall maa ngi waxee social de tey nag la neex waaye Macky Sall xam na Adama Gaye xam na bu loolu weesoo Pape Alé Niang liñ ko toppee nii mais waxoon na ko Pape Alé Niang moo liiroon procès verbalu gendarmerie ci première audition ba maa liiroon certificat médicalu Adji Sarr mais xanaa contexte bi dafa am lu ci soppeeku procès verbaux tous les jours monsieur le ministre ñu gis ko à la une des journaux ay Papito Kara Ousmane Diagne Ami Dia waa Géejawaay la troisième mandat bi ñuy wax coupe du monde bi sax xale yi dañoo yëkkati numéro 27 jox Macky Lions yi numéro 27 lañ ko jox article 27 bi lañ ko wax ñu naan jàng nañoo jànguñu mais moom mii kilifa la moo ko wax ci télé mu leer Omar yu wax ko ci télé mu leer Nguy wax ko ci télé mu leer Mimi wax ko ci télé mu leer kilifa gu mag gi di Macky wax ko bii laay jeexal mais loo leen di forcé bu leen taal réew mi te yow nag Ismaïla laay wax du ma ne Madior li tax ma ne Ismaïl nag yow yàlla daa wàccee yërmande ci yow moo tax tabaskee wuñ la way yow ku war a am yërmande nga yow yërmande tax ñun ñëpp ñu toog fi te ci yow la ko yàlla di jaarale waxal Macky mu am yërmande ci nit ñi bañ a taal réew mi dimbali leen of nag ñu ñëw ci ñaari patron yi fi jaar yëpp nee nañu procureur yi jébbal nañ leen kayit yi mais lu ñuy xaar monsieur le ministre nga ne conseil supérieur de la magistrature Macky Sall nekku ci dara ah si c'est lui le patron du ministre de la justice yow yaay patron au procureur maître Malick Sall moo ne woon c'est moi qui ai demandé au procureur d'arrêter Adama Gaye c'est ce même Malick Sall wuyu yoo xam ne ñooñu toppoon songu sama kër ci local yi mais bi mu ñëwee ñuy ci tribunal grande instance bu Guédiawaye ñooñu ñoo ko doon protéger ma gis ni gars yi nii mais ministres yooyu ñuy wax ay wuyu yu lay protéger yow ministre de la justice mais ça c'est inadmissible loolu du yoon article 80 bi ñu def ko épée de Damoclès nañ ko dimbali nit ñi suturaal ñu